shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetub xam-xam bu wér. bismillahi rrahmani rrahim. bal hum ibaadum mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa ya'si samada wal kullu yaf'alu alladhi qad umira bihi wali qaadu bi amnin bushara wa annahum xalaqahum min nuurih rabbuhumul baaqi bila takdiirih tasbiixu rabbihim huwa sharaabu taqdiisuhu taamu laa tartaabu bal li fi ne hum ñoom ibaadun ay jaam lañ mukramuuna yudu yuñ teral sarmadan ba faw wal kullu képp minhum ci ñoom laysa yaasi déet muy moy assamada kadi kuñ jublu ci aajo bal li fi ne hum ñoom ibaadun ay jaam lañ mukramuuna yudu yuñ teral sarmadan ba faw wal kullu képp minhum ci ñoom laysa yaasi déet muy moy assamada kadi kuñ jublu ci aajo sëriñ bi nee na yow mi jàng na nga xam ne malaaka yi ay jaami sunu boroom lañ ni ko nit ñi nekkee jaam nag buñ ko waxee mooy koo xam ne day topp ab sangam ka ko moom di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolu mooy ak jaamu malaaka yi nag jaamu googu ñu jaamu yàlla dañ cee sax dàkk di topp ndigalam te duñ ko mooy mukk dëkke googu ñu dëkke jaamu gi di bañ a mooy yàlla moo tax suñu boroom da leen di teral seen jëmm teral seeni jëf teral seen lépp nangul leen seen lépp itam ñu wuute lool nag ak doomu aadama ndax doomu aadama bu ko yàlla defalee teraanga yàlla mën na koo dindiwaat jëlaat ko ndax bu xamut teraanga ja di ko moye yàlla ak di sàggan sunu boroom da koy wëlbati def ko muy ab safaan wala yaasu billah wal kullu képp yafaalu dana def alladi la nga xam ne xadd umira digaleef na ko bihi ci moom wa qaadu wammat nañ lii ñeel ma busharan mbégte bi am nin ànd ak kóolute wal kullu képp yafaalu dana def alladi la nga xam ne xadd umira digaleef na ko bihi ci moom wa qaadu wammat nañ lii ñeel ma busharan mbégte bi am nin ànd ak kóolute sëriñ bi nee na malaaka yi fu ñu toll li leen yàlla digal rekk lañuy def moo tax alxuraan ne yafaaluuna maa yumaruun lañu leen digal rekk moom lañuy def malaaka du sàggan mukk ci fàtte boromam fu mu toll day teewlu boromam ak di ko jaamu yu wuute ndax ñenn ci ñoom sujjóot képp lañuy saxoo di ko def
sujjóot duñ siggi mukk. am ci ñoom ñoo xam ne dañuy rukoo rek, am ci ñoom ñoo xam dañuy taxaw jonn, am ci ñoom ñoo xam ne jaamu yàlla yi ñuy def xam-xamu doomu aadama sax aggu ca ci bariwaay ak wuute. loolu lépp ragal guñ ragal suñu borom moo ko waral. moo tax alxuraan ne yusabbixuuna lahu billayli wannahaari wa hum laa yafturuun. ñoom day dañuy sàbbaal seen borom guddi ak bëccëg duñ sàggan mukk. sëriñ bi nag bi muy taalif téere bi dafa nekk koo xam ne soppeeb sunu borom la di ab xejjam. sunu borom nag féetale woon ko ay malaaka waa ahlu badr ñoo xam ne dañ koy ànd ak moom di ko sàmm di ko aar di ko fajal ay aajoom ci ndigalul yàlla. moo tax mu ni malaaka yooyu ñoo may wommatal mbégte di ma ko indil fu ma toll, waaye dama defal kóolute mooy sécurité. ndax diirub mu nekk ci géej gi ahlu badr ñoom la ko yàlla boole loon. ahlu badr nag mooy malaaka yi nga xam ne bisu badar ñoom ñoo ñëwoon xettali jullit ñi jàppale leen ba yéefar yi duñ leen mën a gañe. ndax booba ci saahir yéefar yi ëpp nañ jullit ñi lu mat 3 yoon, ful nañ leen 3 yoon, waaye malaaka yi ñoo ci jàpp ba jullit ñi am ndam. ñooñu nag la yàlla suñu borom boole woon ak sëriñ bi ñu di ko gunge ci tukkeem bi. pépp saa bu noonu jugee bëgg a dal ci kawam ba koo indi lor, ñoom ñoo koy fànq ba dara du ko ci fekk. wa annahum naka ñoom xalaqahum bind na leen rabbuhum seen boroom albaaqi kay aji des min nuurin ci leer bila takdiiri ci lu dul nëx-nëx tasbiixu rabbihim sabbal seen boroom huwa moom asharaabu mooy naan ga taqdiisuhu ak sellalam attaamu mooy ñam wa laa tartaabu bu leen sikk sàkka wa annahum naka ñoom xalaqahum bind na leen rabbuhum seen boroom albaaqi kay aji des min nuurin ci leer bila takdiiri ci lu dul nëx-nëx tasbiixu rabbihim sàbbal seen boroom huwa moom asharaabu mooy naan ga taqdiisuhu ak sellalam attaamu mooy ñam wa laa tartaabu bu leen sikk sàkka. sëriñ bi nee na malaaka yépp sunu boroom ci leer la leen bind, ci leer. moo tax malaaka lu baax da koy yomb muy jaamu yàlla, moom rek la sax lay man. wóote nag lool ak doomu aadama, moom ci banub suuf la ko yàlla bind. moo tax doomu aadama góor-góorlu lekk moo koy may dara ginnaaw ndimbalul yàlla ak tawfiixam. ñoom nag yàlla da leen bindee ci anam goo xam ne duñu lekk duñu naan, waaye saa bu ñu xiifee dañuy sellal jëmmi suñ borom ja di ko setal ci lépp loo xam ne yellut ci moom, di ko màggal, di ko kañ, di ko sàbbal. saa boo xamee ni def nañ loolu rek dañuy suur këll mel na ku lekk. saa buñ maree itam dañuy sàbbal seen borom di ko tudd, di ko màggal, daal di màndi. kon malaaka ci jaamu yàlla rek lay dund, mënta dund ci leneen, xamu ko sax. kon nag yow mi nga xam ne yaay jullit bi di am pas-pas booy fas ci malaaka yi, waroo sikk sàkkane ñoom duñu lekk duñu naan lu dul ci ak jaamu. moo tax sëriñ bi ne laa tartaabu bu leen sikk sàkk.
kon xam naa dañuy taxawandi foofu ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi